ngeen dayee terrain bi maa woo leen ngeen buub seen puub yi par force di ngeen buub seen puub yi Abass Fall le ministron nul à chier populiste duul diwoo dajale gone yi di leen fooyee defoo fi dara tous defoo ko fi tu as trahi la nation dama ne nga liggéey te bàyyi duul gi nga liggéey te bàyyi fen gi nga liggéey bàyyil duul Abass Fall bàyyil fen bàyyil teg dil dara defoo ko fi bàyyil fen bàyyil ñi nga jël fay leen di leen doo ñuy wër di duul bàyyil duul Abass Fall doo dara doo tus xam-xam amoo ko simple enseignant nga CM doo duuli muus Europe diplôme dara xamoo ko doo boy Dakar da ngay duul Abass Fall da ngay fen doo tus duul rek ngay def tàppet nga bu nit di xeex da ngaa daw laqatu ñu woola nga saaga ndey gaay ku ma woote ma nangam taan sa ndey Pastef tas na dindi nañ ko génne sa bopp ci groupe ba tappet nga tappet bu mag a mag dóorkat nga bu ñu gañee yaa njëkk a dugg palais nan da ngay remercier Macky Sall premier jour laa la wax Omar mi ngi jàpp ni Omar Sow mi fekk na la fa nga dem ànd ak ki nga xam ne moom mooy lu mu tudd Ousmane Yara nan da ngay dem féliciter Macky Sall vrai traître nga yow Abass Fall tappet nga nag dawkat nga buxët doo dara duulkat bu mag nga tekkatu dil nga caga nga nag caga te loolu ñu ngi ciy ñëw caga bu mag nga caga sa gen ngay langal rek di taxawaalu caga bu ponkal nga say message ngi fi loolu dinañ ci ñëw ci leneen caga bu international nga dagg-dagg bi rek yaa raw bois APR yi dagg-dagg bi rek doo nitu dara duul defoo ko fi saa yu sa nit yi génnee di jéem a duul sénégalais dinaa la woo Dakar sa maam yow ak say nit